ma togn ñewon na ko fat kene bu mu sey ties ndax lu ci ties la waxon na ko ndax xolal jikko dollar lañu yor waaw dañuy changer bu tayé ñu yéet bu suba ñu wacc gëna metti ci wax ji sax xangalal la dabi neena man lay def ñaarel ñaarel gis nga fat kene mako jur ci farata ak sunna ma xam na ko te gis nga yow je vais te virer je vais te virer da ngeen may virer dal waaw isé dara rek dara tax teu david ana so mu ginar bañu ngala bi ciut yow david kagn nga wacc yow kéro ba nga ñëwé sama kër ram nga suku nga yow man mi mu la ci gil nga ma pour mu maylé sama bénn bu jigen bi nga jëlé ko 70 km de dakar indi ko fi thiès